parce que dog léegi mu jot mënuñ nekk ci dëkk bi di taxawaalu heure dog jot mu nekk fii di lambar rek jël ma insa ju tey moom hamburger la am ah moi je viens du Sénégal Algérie ah tout le monde sont des Algériens salaamaaleykum vous êtes d'Algérie on est ici ça va la famille vous êtes ici pour combien de temps ou bien vous êtes je sais pas on est là on vit ici vous vivez ici ah c'est vrai ça va la famille bien ça va Sénégal la famille au Sénégal vous savez beaucoup la fille là Sénégal à l'Algérie vous êtes content non ça a comme la famille félicitations merci beaucoup merci beaucoup xoolal affaire dafa cool quoi lii dafa neex xam nga gars yi kontaan nii xam nga mooy loolu àdduna ñëpp ay jàmm la mais algérien dafa mel ne ñun lañu faraloon si coupe alxuraan non non bay booy non ay sérieux ñun lañu faraloon de mais booy tey hamburger la am envie lekk tey weeru koor gi nii tey mais bul fàtte saa yore na nañ 10 € de fàttewuñ ko de